nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla bal defal Sénégal ñoo mën a xeex nit ku baax Sénégal ñoo mën a sàggane nit ku baax Sénégal ñoo mën a fawe nit ku baax te ñett nag lañ gën a bañ ci nit buñ ko xasee dégg ci yow seen jàmm jeex na am na yeneen waaye ñett yi moom moo ci jiitu sénégalais ku fi mës a feeñ doon koo xam ni danga dëggu am nga ay jafe-jafe te la lay jural ay noon mooy ñi mën a fen ak narfeq yi képp ku fi mës a feeñ koo xamante ni nii danga jub am nga ay jafe-jafe li la koy jural mooy ñi dëng tey dëngal Sénégal képp koo xam ni mës nga fi feeñ doon ko am diine am nga jafe-jafe li la koy jural mooy ñi nga xam ni doonuñu jullit doonuñu yéeféer doonuñu lu kenn xam waral na képp ku ñu mës a am ci nit ku baax la muy dund ciy jafe-jafe ëpp na waaye nag mbooleem ku fi mës a dund ci jafe-jafe ci nit ku baax li ci Ousmane Sonko dund nii ëpp na trop ba jéggi dayo dafa mel ni nag tey actuellement nii solution dafa commencé néew ci kàddu yi solution ndax tey fi ñu toll nii l'heure est grave ndax le fait que Aida MBODJ ak ñi mu àndaloon dem ngir jotal ko yóbbante bi ñu amee woon ñu ne leen mënoo leen ko gis ñu bàyyi teg ci ay bés ba démb ñu mujj ko gis lenn rek doy na ci ne l'heure est grave mooy bi soxna Aida MBODJ waxee ni ñun de xàmmewuñu Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko it xàmmewuñu moom doy na li ci des yëpp jarul xuus li jar a xuus kay mooy léegi lan moo war a nekk ay pexe man de gis naa ni ñeent rek tey moo fi sës bi ci jiitu te mooy bi waroon am te yàlla dogalagu ko mooy ban mooy askanu Sénégal jug kenn du des benn bés la ñuy jugandoo régler problème Ousmane Sonko boobu mooy bi njëkk a war a am mais amagul ba tey jii tey mooy 27e jour boo xam ne mi nga war a nekk ci lim ne ci ay tolof-tolof ak métit bu tar lool dem ba àgg nag fi mu àgg te Aida MBODJ soxna Aida MBODJ wax ñu ko fekkoon ak sax ay soxnaam wax ko l'heure est grave ci solution boobu moo waroon nekk première solution ñi nga xam ne nag tey moom la ko Sénégalais yi sekkal ñoom dañu dëkk ci di wax ni force restera à la loi bu la neexee sax rombal loi neel force restera au l'état xawma jiñ ko ku la neex mais li wér te wóor mooy état sax askan moo ko dénk kon ki la dénk moo lëpp doole askan bi yëpp nag moo nekk première solution bi askan bi yëpp sénégalais yëpp bu ñu xëyoon ci benn bés ngir kenn ku ci ne xam nga li xew mooy xam nga ni tey affaire bii daf la engagé kenn amul droit mandu ci ñun ñëpp suñ jugandoo woon benn bés mu faju yàlla dogal na boobu amul léegi kan ci ñun moo mën a garanti ne da koy amal fii ñu ko soxlaa amul néew ma buntu boobu tëjuwul mais li wér te wóor mooy amagul te tey fi ñu toll waratuñoo xaar ay bés yu sori fi ñu toll nii tey mooy lépp lu ñu war a jël comme ay mesures dafa nekk urgence dañ ko war a def kut ko kut muy benn boobu buntu tëju na ñaareelu solution bi mooy Sénégal am na ay aadaam Sénégal am na lu fi yàlla def ci kaw Ousmane Sonko fi mu toll nii boo yónnee ndaw ba noppi aju bi fajuwul man jàpp na ni ñaar waroon na cee topp
pour man ñaar waroon na cee topp bi ci jiitu mooy daa di def point de presse en tant que kilifa diine chef religieux def point de presse mën na nekk parce que tey bu doon ci jamonoy Cheikh Hadj Abdou Mam Abdou boobu information tëddiwul woon nii zawiya ba la daan dem woote kon tayit dem zawiya ba dem jumaa ja dem espace bala neex mën na ne ba tey li ci dolleeku rek mooy day nekk point de presse adduna bi yépp jàkkaarloog yow nga fësal sa position ci mbiru Ousmane Sonko bii ma jàpp ni nag Ousmane Sonko am na mérite boobu ma jàpp ni dayo boobu am na ko ma jàpp ni tey bu fekkee dem nañu bay jug lenn ci ay kilifa bari na luñ fiy dox def ko seen yitte te loola jëmmi Ousmane Sonko am na ci yooyu jëmmi Ousmane Sonko moo ko solo ku ne xam na ni lu mot ñaar ñetti at yi passé yépp jàmmi Ousmane Sonko mooy jàmmi réew mi su amee jàmm réew mi am jàmm saa yu nekk ci fitna réew mi ne ci fitna kon kooku am na lu ko yàlla jox ci cër nañ ko nangul kon am na cër bu war a mën a tax kilifa jug def point de presse woo njaboot gépp jël leen comme seede fësal naqaram fësal position am ci li yàlla dogal tey ci réew mi te lépp tege ci tooñ nooteel ak jaay doole te man sañ naa waat ni bu fi Cheikh Hadj Abdou nekkoon dina ko def man loolu sama xel dal na ci awma ci benn xel ñaar bu fi maam Abdou nekkoon da koy def kon heure bii su yónnee ndaw ci Ousmane Sonko ñu jóge fa aajo ba fajuwul te mu nekk nii urgence gëm naa ni Cheikh Hadj Abdou kon dem na zawiya ba woote ngir mbiru réew mi la mbiru aveniru Sénégal la mbiru dëgg ak fen la war koo xàjjale te xàjjale dëgg ak fen ku ne am nga ci part de responsabilité kon bu ko fekkoon da koy def te gëm naa ni bu Cheikh Hadj Abdou nekkoon tey bu defee point de presse ba seedeloo Sénégalais yi lim bëgg ci président bi te doxalu ko mayu ko gëm naa ni heure bii bu ko fekkoon dina jug soldaalam jubali hôpital principal seetali boppam Ousmane Sonko jëlal boppam ay responsabilités en témoin tous les Sénégalais ci seeni bët ak seen nopp te war na ko mën a jar waaye léegi boobu ma waroon nekk deuxième solution pour taxaw ci mbir Ousmane Sonko te mooy mu jaare ci kilifa yi yàlla jox kàddu ci diine ji boobu it boobu buntu tëju na troisième solution te dafay xaw a rek tane boobu mooy président Ousmane Sonko dakkal xiifal gi mu nekk man nag toujours damay am jafe-jafe ci di dégg ñu naan dafa nekk ci grève de la faim Ousmane Sonko deful grève de la faim Ousmane Sonko grèvewul de faim grèvewul de la faim kooku nañ ñu ci dimbali parce que tey métti na trop gor soo xam ne dafa nekk ci li mu nekk ngir ay principe ñu bàyyil ko la mu ne tur ba tudduñu ko di tudd beneen tur amaana xëy na noonu lañ ko mën a tuddee mais doonu ko Ousmane Sonko ñëwul rek ni day xiifal ngir moo nekk dernière arme bu mu mën a utiliser ci combat bi ci fam nekk déedéet fii lu waaye xamadi mbiru yoon ak mbiru prisonnier xam nga ni tey mbooleem ku ñu tëj ay mbokkam sañ nañ ko yët lekk fam ne dëgg la bu dee ci mbiru Ousmane Sonko comme popularité am du tax xëy na kenn ku ne war ko jox ñam mais lu mu bon xanaa moom droit may na ko moom mu ni na ma diw di jox sama lekk na ma sama waa kër di jox sama lekk na ma samay soxna di jox lekk mais loolu droit am la kon nag moom bu fekkee dafa am sañ-sañu tànn ki koy jox lekk ka ko doy dañ ko war a mën a nangul parce que tey fi mu ne nii tey ku ko bëggoon seeti kum doon soo wutee permis soo demee bu Ousmane Sonko bëggul nga gis ko su ko neexee da koy rejeté su validé di nga ko gis mais su validé wul doo ko gis doo jot ci jëmmam droit am la mais aussi droit am la it tey mu war a mën a lekk ki ko doy mais nañ ko bàyyil ñu xañ ko waral nag lekk yi ñu ko bëgg a jox bëgg ko lekk
lii moo sooke xiifal gi nañu koy tudd di ko wax te bañ a ñëw rek bañ a yem ci direct grève de la faim léegi nag bu fekkoon bàyyi na ko tey xiifal gi lekk ba suur naan ba màndi fa mu nekk di fa sàmm wér-gi-yaramam di toppatoo yaramam concentré wu ci projet bi comme ni mu ko daan defee saa yu mu saan wéet bu ko defee gars yi ne ci terrain bi préparé na ci ay Ousmane Sonko yu dul jeex ànd ak bëgg gi ko sénégalais yi bëgg sénégalais yi moom la ñu bëgg moom la ñu sopp moom la ñu wóolu moom moo leen doy fii ak 6 mois yi forcément dañuy mën a am possibilité wu am ay jéego yu am solo ci combat bi bii mooy 3e solution amagul ba tey àgg na ci foo xam ni doy na waar ma gis ne nag tey 4e solution bi moo ci des xaw na nag diis ci wax ko ndax ñu bari bëgguñu ko dégg li tax bëgguñu ko dégg ñaari mbir a tax ci li ma jàpp benn bi mooy xëy na ñu bari dañ naan tey suñ ko defoon est-ce que gars yi kon dinañ nekkati di concentré wu di bàyyi xel est-ce que duñu fàtte ki waral coow li muy président Ousmane Sonko am na ñoo xam ne xëy na noonu lañ koy gisee ñeneen ñi xëy na liñ koy gisee mooy day nekk trahison non man jàpp ma loolu ndax tey àdduna bi lu mën a xew mooy dama jàpp ni jenn jëmm kott rekk kese moom moo war a doon kenn ku dul moom mënoo doon kenn te yàlla bi mu ñu ko bëggee jàngal dèjà wane na ko fépp yàlla rek moom mooy des di doon kenn ku dul soxlaal lenn kenn nekk cundum wéet te lépp di dox te soxlawul ku ko dimbali ku ko jàppale soxlawul ku ko wuutu ci benn jamono moom yàlla moo jagoo loolu ñun jaamu yàlla yi ku mu doon ci ñun sax bis boo demee ba bëgg a taxawee tànk doon kenn ci biir nit ñi dootoo am ak problème ak état dootoo am ak problème ak Macky Sall ak gouvernement am mais au contraire da ngay mujj am ak problème ak jalla jalaaluhu azza kamal yàlla moo bëggul keneen ci àdduna di doon kenn ku dul moom dama jàpp ni wax dëgg yàlla xaw na naqaree dégg gars yi xëy na duñ ko bëgg a dégg mais dama jàpp ni il est temps nag ñu wut plan B pour libérer plan A bi il est temps ñu wut plan B pour téewaat actualité bi pour jàmmarloog tey noonu yi pour jàmmarloog adversaires yi pour jàmmarloog ñi nga xam ni tey dañu bëgg a jël réew mi yépp def leen ay jàmm ak bari na man lii jàpp naa ne tey jot na sama gis-gis la te loolu jàpp naa ni it taxul nit ñi fàtte Ousmane Sonko doonul jëmm ju ñuy fàtte au contraire day tax ñu mën ko libérer ay tas nañ parti Pastef ak Ousmane Sonko ma nga ca kaso baak lu mën a xew nañu fexe ba situation bi mu ne ñu jóge ci loolu mooy farata te situation boobu tey pour ñu jóge ci bokk na ci li ko gën a mën a yombal mooy ñu génne plan B bi teg ko kan la man de am naa ci xalaat waaye du ma ko wax gum teel na waaye daal jàpp naa ne tey képp kuy patriote lii war nañ ci sóobu nag waxtaan ci il est temps man loolu laa jàpp pour man jot na tey ñëpp ànd waxtaani lii teg ko ci kaw table ji parce que tey leader yi fi nekk yëpp ñu Ousmane Sonko préparé ñëpp ñi ma am ñëpp kenn ci ñoom du ko wax mais ñun askan bi suñ ko waxee loolu ñun dinañu ci fekk si bu ñu ci fekk see dinañu laaj ana kana ñu tànn ci ñoom kenn mu doxal ñu libéré Ousmane Sonko ci li mu nekk mën a préparer 2024 kooku même bu doonee président bi l'essentiel mooy Ousmane Sonko ko fi samp Pastef moo ko fi samp doy na Pastef tas nañ ko ci këyit yi amul sens Pastef mi ngi ci xol yi jeex na li ñu bëgg dañ koy mën a dabaatal doonut nag ku lu mooy man sama gis-gis su ma sañoon itam ñu yaatal ko ñëpp jot ci su ma sañoon itam ñu waxtaane ko ñëpp jot ci ba askan bi waxtaane ko bu ko defee ñi nga xam ne ñooñ lañ ci war a jëflanteel mën ñu ci wuy si ndax kenn ci ñoom du ko waxal boppam fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla ñu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah